Aliou Cissé tàmm nga saay Sénégal di zee bu ñuy way hymne national bi ngay catal caméra bi jarul nga may yendu de gis naa la match bi tey moom soo gañewul dañu lay dàq entraîneur boobu nekkoon Barça la ñuy jënd lépp tegi xaw ma rëqi puuj waaw dañu lay dàq indi rëqi puuj arbitre waaw rouge kay rouge nañ ko ñëw kii dafa soxor waay iñaan pourquoi nga koy këdd Sadio dem na demati na de waaw roofal nañ ko bal bi de ñoqali na arbitre coup franc gars yi 11 contre 9 la nag barki sëñ nga ci faal boo leen gañewul match bi pare naa ci yéen boo leen gañewul ma changé nationalité laa la wax Aliou Cissé yow laay waxal rouge nañ seen ñaari jour génnal défenseur nga dugal attaquant ana tactique bi ma la xamee woon doxaleel waay ma ni nga roccu défense te rof attaque Aliou ndam li la ñu wax dugg na yow Sadio coxotaan na kaay Sadio coxotaan na kaay ci likarne bi lañ ñax bal bi waaye kii du nit waaye l'enfant de Bambali gaa yi na bii bari 1-0 wóorul de Aliou Cissé waxal gars yi ñu ñeex deuxième bi ak troisième bi dugg na deuxième bi Bamba Dieng jaajëf petit je suis fier de toi merci pour ce petit bisou. Well, it was almost inevitable. Bamba Dieng will celebrate, but in stoppage time, Senegal make. match bi jeex na Sénégal gagné na yow waaw dem nañu quart de finale. wala boog toj kaani paccal li nga am merci d'avoir seddale moo xol bégee waaw seetaan nga ba pare déet bul dem foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit je vous aime I love you